asalaamualeykum wa rahmatullah mbokk yi qissa bi ñu ngi ko jëlee ci docteur Muhammad al Urayfi xafidahullah mu ni benn waay bu jàmbaaroon lool ci wàllu diineem doonoon ndaw bi mu demee ba bëgg a takk soxna mu waxtaan ak soxna soo xam ni fanweeri at ci lay toll wala lu ko yées gannaaw ba ñu waxee ba def li ñu war a def lépp ñu takk sëy ba waa ji nag di waajal ngir dem paase guddeem gu njëkk ak soxna si maanaam lune de miel waajtaay ba jël na ñaari weer lu jiitu muy dem ci soxna si dellu siwaat ci ay kàddoom maanaam nee na bëggatul sëy bi nañ ko fase ñu ne ko mbaa jàmm la mu ni jàmm rekk la waaye man maa bëggatul sama xel dalut ñu ne ko defan nga listixaar lu jiitu ngay dugg ci sëy bi mu ni waaw waaye bëggatuma nañ ma fase waa ji jaaxle lool di julli ak di ñaan boromam ngir yàlla jubbanti soxna si ba mu des ci ay loxoom ndax kat waa ji bëgg na lool soxna si waaye nag soxna si ni mukk nañ ko fase bëggatul pexe amut waa ji fase soxna si des ak boromam tabaraka wa taala diirub ñetti weer soxna si amaat jeneen jëkkër waaye nag borom këram bi benn weer rekk mu dem paaseek soxna si guddeem gu njëkk borom kër gu njëkk ga daa di gëm yàlla rekk xam ni yàlla xañ na ko soxna si ndax bëggoon na ko waaye nag xañ gi yépp jàpp na ne rekk jàmmam la yàlla bëgg ñu dem benn weer docteur yi gëstu ci soxna si gis ne kat daa am cancer ci weenu càmmoñam ñu faj def ay pexe ak lépp luñ man waaye nag pexe amut lu dul dañu dagg weenu càmmoñ bi docteur ya dagg ween ba diirub weer ñu ne cancer bi day dafa toxu dem ci weenu ndeyjoor bi ñu defati ay pexe ak i gëstu waaye nag amuñu pexe lu dul dagg weenu ndeyjoor bi ñu dagg ween ba borom kër gii nag ay yittam yépp taxaw benn day nekk ci kër gi di jàppale soxna si walla mu ànd ak moom di dem hôpital muy faju ak jëli rendez-vous yu mel noonu diirub ñetti weer ñu gisaat beneen feebar ci soxna si ci wàllu yuur gi maanaam ci cerveau bi loolu moo ko jural silmaxa kon soxna si silmaxa na waaye ab diir bu gàtt borom bi jël bakkanam kon nag borom këram gi mujj gi daanaka àndut ak soxna si lu mat at teyit bànneexuloo ak soxna si lu mat sax ñaari waxtu wala ñetti waxtu li yépp fekk ko ca kon nag mbokk yi léegoo-leeg ñun dey ñuy ñaan suñuy soxla di ko ñaan borom bi naan yàlla may ma yàlla may ma yàlla may ma waaye nag du ñu gis li ñuy ñaan loolu moo ñu yóbbee léegoo-leeg ñu naan man de ñaan naa ba sonn kenn nangu wut ñaan naa ba sonn aw ma fekk nañu bàyyi xel ni yàlla nee na wa asa an takrahu shay'an wa huwa xayrun lakum wa asa an tuhibbu shay'an wa huwa sharrun lakum yàlla nee na mën na am ngeen bañ dara fekk loola aw yiw la ci yéen waaye mën na am ngeen bëgg dara fekk loola baaxut ci yéen kon jullit bi lépp lu muy ñaan boromam tabaraka wa taala xam na li baax ci moom te borom bi yërëm na jaam ñi bëgg na leen day def bés bu jot li gën ci jaam ñi yonent bi alayhi salaatu wassalaam nee na amut benn jullit buy ñaan ci ñaan goo xam ni amut bàkkaar wala dagg ak mbokk lu dul yàlla dina ko nangul ñaan gi ci ñetti façon yi bi ci njëkk mooy yàlla mën na ko nangul ñaan gi léegi-léegi mu gis ko wala mu dencal ko ba ëllëg yowmal qiyaam mu soppil ko ay tuyaaba yu baree bari mu jox ko wala mu soppil ko aw ay wu ko naroon a dal ci àdduna mu dindil ko defal ko aw yiw kon nag mbokki jullit yi nañu ñaan borom bi tabaraka wa taala te dalal sunu xel ni yàlla danañu nangul sunuy ñaan benn mu nangu ko léegi mbaa ñu fekk ko yowmal qiyaam ci ay tuyaaba mbaa mu soppil ñu aw ay wu ñu naroon a dal